لو طاوعوا عتبة أو حكيما أو ابن وهب ما رأوا أليما لكونهم إلى القفول أرشدوا من بعد ما أشفوا على ما وردوا. وقال عمرو وبأنفه شمخ ثانية سحر عتبة تفخ. واستنشد ابن الحضرمي الثأرى فحش حربا بينهم وشرا. فقام للوليد نجل عتبة حيدرة وحمزة لشيبة نجل ربيعة وعتبة أخوه. قام عبيدة له إذ رشحوه وقطعت قدمه واحتملوه وهو أسن الجيش فيما نقلوه. وهو إذا أخذت في نعم النسب عبيدة بن الحارث بن المطلب. وشهد المشهد هذا أخواه عن الطفيل والحسين مشبها. ci dars ba la jàll boo bàyyee xel ñi ngi yemoon ci fi nga xam ne gannaaw bi Abu Sufyaan bindee bataaxal waa Quraysh ne leen léegi njëgg bi ma yoroon daal mucc na léegi man ngeen ñibbi. ñi ëpp dañoo waxoon ne ñibbi ànd ak Ubay ibnu Shurayq as-Saqafi. gannaaw bi Abu Jahlin influence leen ñoom ñëpp ñu daal di wayadi daal di ànd ak Abu Jahlin bàyyi seen xalaat. léegi ca lool lañ nekk nag ci loolu lay woyal nii daan ne la xalaat boobu de xalaatu ñibbi bi nekkul ne Ubay ibnu Shurayq rek moo ko waxoon ci kilifa yi waaye am na ñeneen ñett ci seeni kilifa ñoo xam ne xalaatoon nañ ko te wayoon nañ ci te doon nañ ci dox sax def nañ ci seen kem kàttan pour bëgg xalaat boobu dox. waaye biñ gisee mbooloo mi ñu bare bari daal di waye di ànd ak Abu Jahlin ci lañ xam ne mënut a jàll ñu daal di mujj bàyyi nga xam ne ñoom sax dañoo mujj ànd ak Abu Jahlin ci xalaatam. kilifa yooyu mooy ñett ñii muy Utbatu ibnu Rabiata ibnu Abdi Shams ak Hakim ibnu Hizam ibnu Xuwaylid ak Umayr ibnu Wahbin. ñett ñooñu la ñoom ñëpp danaa la nettali loo xam ne danga ci xamee ne ñoom bëggoon nañ xeex bi bañ a am. kon bu leen waa Quraysh déggaloon lañ daj keroog xare Badar duñ ko daj. loolu la wax nii daane law taawaaw buñ toppoon Utbata ibnu Rabiata ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaf buñ ko toppoon moom ndeysaan ci xare bi lañ ko faat danañ ci dikk léegi. aw Xakima wala ñu topp Xakim ibnu Hizam ibnu Xuwaylid moom Xadijatu mi nekkoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàjjanam. moom Xakim ibnu Hizam mi mujj na tuub ci atum fatxu Makka ci jamonoy fatxu Makka ci la tuub moom Xakim ibnu Hizam. aw ibnu Wahbin wala ñu toppoon Umayr ibnu Wahbin. Umayr ibnu Wahbin moom bi xare Badar jàllee bañ teg ci ab diir ci la tuub. danañ ci dikk ci kanam incha allah fi ñuy tuddee ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon danañ ko dikk danañ ko wax ni mu def ba tuub moom Umayr ibnu Wahbin. qissa bu xoromu la bu mat a bàyyi xel danañ ci dikk incha allah. nee na buñ toppoon ñii maara aw kon duñ gis aliman aji mettital li kaw nihim ngir seenu nekk ñoom ñett ñi arshadu gindi woon nañ maanaam ñi ngi doon xelal nit ñi ilal xufuuli jëm ci ñibbi ga ndax ñoom ñi ñëpp seen xalaat moo doonoon nañ ñibbi te bañ a xeex. min baadi ma ashfaw ci gannaaw ba ñu jegee alaama ci la nga xam ne waradu dikke nañ ko ci gannaaw ba nga xamee ne jege nañ la nga xam ne daal moo leen taxoon a dikk te mooy xeex. gannaaw bi ñu ko jegee mujjoon nañ amaat xalaatu ne nañ ñibbi waaye nag dañ caa xëccu ba sonn gis ne mënta dox ñu daal di mujj ànd ak Abu Jahlin. waaw bu dee Umayr ibnu Wahbin moom dafa nekkoon ku ñaw ku am xel
wax naa lu mujj na tuub danañ ci dikk incha allah danañ gën a dikk ci ay mbiram waaye liñ bëgg a tudd fii mooy dafa nekkoon ko am xel ku mën a nattale ku rëy xel bañ ko daan tudde sax cheytaanul arab maanaam sa xel mu rëy mi daal da ngaa mel ne ab cheytaane ci bari pexe ak rëyum xel loolu lañ ko daan tuddee ñoom arab yi loolu lañ ko tuddee woon léegi ñu ne ko yow dañoo bëgg nga calculal ñu jullit ñi ci nattale ba xam ñaata nga jàpp ne moom la ñuy tollool mu daal ne waaw baax na daal dem daal di war fasam dem ba xool jullit ñi daal daw wër leen xool ci wet yépp daal di ñëw daal ne ah li ma gis de xam naa ñetti téeméer daal du ko sori ñetti téeméer yu teg tuuti wala yu manqué tuuti te nam ko waxe woon gis nga noonu la demee ñetti téeméer ak fukk ak ñett lañu woon daal ne waaye xaaral ma xool ba xam amut li ñuy wax këmiin wala mëdët mooy ñoo xamee ne ci armée bi lañ bokk ci ñi war a xeex lañ bokk waaye dañuy làqatu ca ginnaaw bu ñuy xeexee ba sonn rek wala bay bëgg a kii rek ñeneen ñooñu daal di fëllaat ci geneen wet xaaral ma xool daal di war fas fi daw dem ci wet yépp dem ba sori mboolem côté bi nga xam bépp wet boo xamee ne nit war na faa mën a làqu mu dem fa mu demee ba àgg ci bërëb yooyu gisul kenn ci la xam ne amut ñuñ làq mu daal di ñëw daal ne ah gis naa de waaye daal dama bëgg daal seen xar kanam yii nga xam ne dafa mel ne ay làmp yéen waa Quraysh bu leen ko bàyyi muy jàmmarloo ak xar kanam yi nga xam ne ni ma leen gisee ne dañoo mer ba mel ne ay jaan ba mel ne jaan ju dañoo mer seen xar kanam yi ñàng ba mel ne ay jaan ba mel ne xar kanam yi jaan man de daa mel ne damaa gis ay gileem yu sëf ay dee maanaam ñee dañoo ñëw ëndaale ak dee waaw daan na ñee ma gis de nga xam ne amul dara lu ñuy aaroo lu dul seeni jaasi xam naa ne ba ñun balaa ñuy rey kenn ci ñoom danañ rey kenn ci ñoom daal du xoole bañ rey ko te jot te rey kenn nga xam ne ñun bu ñu reyoon ñoom ñëpp itam ñoom faw danañ rey ci ñun lu toll ne seenu lim daan ne kon te ñoom jullit ñi nag bu ñu reyee ci ñun ñetti téeméer ak fukk ñett loolu daanaka ñi ëppoon solo ci ñun dañuy jeex dund dootul amati solo ndax kenn ku ci nekk sa mbokk yëpp danañ dee kon na ngeen xalaat bu baax ci lii may wax na ngeen teey bala ngeen a xuus ci xare bi deltu ginnaaw weesagut ñii ma gis daal xam naa ne bu ngeen ci duggee dana métti ci yéen ñu ne ko bàyyil wax yooyu te xiirtal nit ñi ci xare bi waaye bépp wax buy tayaloo nit ñi ci xare bi moom bu ko wax nga xam ne ñoom loolu lañ ko tontu bu fekkente ne Hakim ibnu Xisaam moom tamit wax naa leen mujj na tuub ci fatxu Makka moom moo am xalaatu ne xale bi daal amul njariñ dañoo war a ñibbi daa di dem ci Utbata ibnu Rabiata ibnu Abdi Shams daa ne ko yow Utba ndax mën naa laa tegtal loo xam ne boo ko defee maanaam yow yaay kilifa Quraysh yow yaay sangu bu waa Quraysh xanaa bëggoo ma wax la loo xam ne mooy tax ngay wéy di doon sangu Quraysh ba noppi itam mooy sàmm Quraysh Utbatu daane ko loolu lan la mu ne ko ah xanaa nga ñibbi te mbirum Amr ibn al-Hadrami nga lijjantil ko sa bopp ndax xam nga xare bi bokk na ci xare Badar bokk na ci li tax Quraysh gën cee sawar mooy dafa am ku ñuy wax Amr ibn al-Hadrami moom lu jiitu xare Badar ci ay ñaari weer yooyu wala lu ko jege ci la ko jullit ñi rayoon waaw te Amr ibn al-Hadrami moomu dafa nekkoon koo xam ne dafa am kóllëre ak waa Quraysh
moo tax nag ñu daan ne lii occasion la pour ñu fayul Amr ibn al-Hadrami moomu jullit ñi reyoon léegi nag Utbatu daan ne ko damaa bëgg nga ñibbi te Amr ibn al-Hadrami moom buñ dugg ci jéem koo fayul waaye nañ ko joxeel diya nañ jox ay mbokkam diya maanaam jox leen dara ci ak njot daal jox leen ndàmpaay loo xamee ne mooy tax du jar ñu koy fayul loolu daal laa gis mu daan ne ko waaw loolu kay nag man d'accord naa ci moom Amr ibn al-Hadrami sama kóllëre la te man maa ko war a joxeel diya man maa ko war a joxeel ndàmpaay léegi xalaat bii nga amee muy nañ ñibbi te jéem a toppatoo diyey kooku te bañ ne dugg ci fayul ko demal nga wax ko Abu Jahlin nee na ma ñëw fekk ko mu nekk ci waajtaayu xare bi di xëcc mbubbi koŋ yeeg muy mbubbi weñ yooyu ñuy faral di sol ma wax ko nee na mu ne ma Utbatu te dafa tiit rek moo tax muy wax lii muy wax ci waaw ay xëtëram moo funki ngir tiit moo tax muy wax lii waat naa ci yàlla ne duñ dellu mukk lu may ne yàlla dafa àtte suñ diggante ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Utbatu lii muy wax dara ñoru ko ci waaye moom dafa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam rek mu leer ko ne ay lekkkati ndawal lañ te am na doom ci ñoom mu ragal rek day ragal ñu doomam jooju la bañ ñu rayaale ko ak itam dafa ragal jullit ñi rek daan ne waaye duñ dellu mukk waaw ndeysaan looloo tax mu daal di wax ne waqaala wax na amru ibnu Hisham te mooy Abu Jahlin wa shamaxata fekk fonnóoral na bi an fii ci bakkanam thaniyatan yoonu ñaareel mu wax ne saxaru Utbata xëtaru Utbata bnu Rabiata intafaxa funki na ngir tiitaange xam nga ku tiit ba xel mi toogul xëtar yi day funki mu def ak day gonflé mu daal ne gonflé na ngir tiit ñu ko waxee nag ba Utbatu dégg ko daan ne moom moomu nga xamee ne day def gëtt ci ay awraam dana xam ba xam man maa tiit wala moom moo tiit ndeysaan daal di xiirtalu rek jub jëm ca xare ba ndeysaan waaw li mu jubloo wax mooy moom moomu def parfum muy gëtt ci yaramam waaye nag ginnaaw da koo bëgg a xas loo tax mu tudd ay awraam ci digg ba sax la jaar man maa ko tegginal noonu waaye ni mu ko waxee ci waxinu arab dafa jaar ca digg ba waaye ay awraam la wax ne moom lay parfum moom Abu Jahlin mi nga xam ne day parfum ay awraam dana xam ba xam man maa tiit wala moom moo tiit wax boobu itam lim ci jublu mooy moom Abu Jahlin nekku nit ku am fit ndax xam nga parfum bay parfum ay awra kuy waaj a xare ku noppi ngir dee doo ko def waaye kuy jubloo noos ak di nekk ki jigéen ak yu mel noonu kooku moo koy def parfum ay awra ñaar ya nitug noflaay moo koy def mu bëgg koo xas nag ne moom nitug noflaay la sax li muy wax nii ci affaire xare bi day ñàngal rek waaye moom amul fit daan ne dana xam ba xam nag man maa tiit wala moom moo tiit waaw gannaaw bi nag ci la daal di jub ndeysaan moom Utbatu xiirtalu ci xare bi daal di wut ab casque bum sol ñu xoolal ko ci mbooloo mi ba sonn gisuñ ci benn casque bu ko jot ndax boppam dafa rëyoon moom Utbatu mu daal di jël kaalaam rek kaala woo ko daal di dem sóobu ca xare ba nag xam nga kon leer na ne Hakim ibn Hizam moo ko Utbatu ibn Rabi'a te ñoom seen kuddu jàmm la ràccoon ñoo ko mayul mun wax bin waaye toppuñ leen daal topp Abu Jahlin mii Abu Jahlin bi mu waxee loolu Utbatu ba Utbatu mer
ba daal di jaaju moom it xam nga arab yi dañ daan bañ xeeti wax yooyu ci la jaaju moom ba jëm ci xare ba waaye Abu Jahlin bàyyiwut mu daal di gën a xiirtalaat nit ñi ci xare bi daal di woo Amir ibnul Hadrami nga xam ne mooy rakki Amr ibnul Hadrami moomu nga xam ne waxoon naa la léegi ne jullit ñee ko rayoon te lenn ci Quraysh bëggoon koo fayul mu daal di yónnee ca moom daan ne ko yow ci sa jëmi bopp yaa war a jug nag wax nit ñi ne leen nañ fayul sa mag jooju di Amr ibnul Hadrami te gis nga sa kóllëre bii di Utbatu ibnu Rabiata bëgg a ñibbi waaleel nit ñi te lii occasion la pour ñu fayil sa mag jooju jugal nga wax waa Quraysh nañ mottali seen kóllëre ak yow nañ la dimbale ba fayul ko mu daal di jug ndeysaan daal di futtiku summi ay yéreem daal di yuuxu ca kaw daa ne waa Amra maa ngi jooy sama mbokku may Amr bi mu defee noonu nag ndeysaan ci la nit ñi yëngatu nag xam nga loolu ndeysaan loolu moo jaxase nit ñi xeex bi daal di tàkk ñu daal ne lii nag mënatuñ koo seetaan ndax ginnaaw kii mi ngi naan ñu yéen waa Quraysh ñëw leen ngeen fayul sama mag jii di Amr buñ seetaanee rek day mel ne ñun dañoo yaafuus day mel ne dañoo matalul suñ kóllëre ak moom waaw léegi nag ci noonu ku ñuy wax al aswad ibnu abdul asad moo njëkk a jug daan ne man sama jëmmi bopp maay taal xare bi daan ne maa ngi kóllëranteeg yàlla ci ne mbalka mee jullit ñi tabax pour ñoom kese di ci naan dinaa ci naan wala ma màbb ko wala ma dee benn ci yi moom dana am daal di wax loolu daal di jug dem wuti baaj ba Hamzatu daal di jug kar ko Hamzatu ibnu Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy baay bu ndaw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug kar ko bañ dajee Hamzatu daal di cor tànk bi daal di këtt muy sotti deret ju bari ndeysaan mu daal di daanu ba jaaxaan moom noonu bu yàlla boobu di al aswad ibnu Abdul Asad gannaaw bi noppi wudde mu daal di jugaat di forcer pour dem ngir wax ne la mu waxoon ne dana ko def mu jug di forcer ngir dem Hamzatu daal di dem koj ko fekk mi ngi àgg ca baaj ba Hamzatu koj ko ba rey ko foofa mu daal di jekkali ko benn yoon foofu nag ci la xeex bi daal di tàkk moom mii nga xam ne moo njëkk a taal xeex bi sax na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom mii mooy njëkk a jot téeréem ci loxol càmmooñam xam nga bu yomal qiyaamee jëf yi dañ koy bind ci ay téere ay këyit di ko tasaare bu dee ko baax sa téere mi ngi lay dikke sa wetuk ndeyjoor bu dee ko bon téeréem mi ngi koy dikke ci wetuk càmmooñam loolu suñu boroom wax na ko lu bari bari ci alquran fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa amma man utiya kitaabahu waraa dhahrihi ak wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi fa yaqul yaa laytanii lam uuta kitaabiya moom mi moo koy njëkk a jot ci càmmooñam Seydina Omar radiallahu anhu nag moo koy njëkk a jot ci ndeyjoor Abu Salamata ibnu Abdul Asad mbokkum al aswad mi moom moo topp ci Seydina Omar nga xam ne lu yéeme la ñaar ñu bokk benn baay kii moo koy njëkk a jot ci càmmooñ te mooy al aswad ibnu Abdul Asad mi kii mooy ñaareel ci ñi koy njëkk a jot ci ndeyjoor moom mi nga xam moo njëkk a taal xare bi mooy njëkk a jot téeréem ci loxol mooy ñaareel ci jot téeréem mooy kii njëkk a jot téeréem ci loxol càmmooñam nga xam ne kimtaan ak coobare yàlla dëgg la waaw xam naa bay di ci topp jàngoon nañ ko waaye sharxa bay di daa mujj gudd moo tax xam naa dañ koy taxawal foofu ba dars bi di ñëw ñu jëlaat bay di yële insha allahu taala nga xam ne fii dañuy leerale nag bi mu defee loolu ba xare bi tàng lan moo ca toppaat insha allahu taala